nekkoon na ci dëkk bi benn góor gu amoon ak mbaamam di jaay. Góor gi nag mooy tudd Ibrahim. Moom nag dana yore ak mbaamam suf si ay bagaasam di jaay, waaye fu mu romb ay jigéen rek day daldi wax: yow sama mbaam, ak pexe góor de moo ëpp doole pexe jigéen. Waaye pexe góor moo ëpp doole pexe jigéen. fu mu romb rek loolu lay wax. Su demee ba gis am mboolooy jigéen rek, Ibrahim day man ni kuy waxal mbaamam mi daldi wax naan pexe góor de moo ëpp doole pexe jigéen. Toujours rek loolu lay wax boole kaa di reetaan. Léegi nag Fatima dégg na ko ak Zeynab ak Roqiya. Gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñett dégg neen loolu na waaw, Ibrahima su rombee rek ci lu woo leen, moom day wax pexe góor moo ëpp doole pexe jigéen. nañ laal suñ pexe wan ko de pexe jigéen moo ëpp doole foofu pexe góor. Léegi nag ñoom ñëpp di waxtaan. Fatima na moom mooy njëkkee, ndax moom mooy chef, moo leen féete mag ñoom ñett. Gannaaw bi nga xamante ni Ibrahim ñëwaat na ci marché bi di wax, fu mu romb jigéen ñi rek wax lool. Fii nag la ko Fatima taxawaye ñëw na ko: dama bëgg jënd këriñ gi ngay jaay, ma bëgg nag nga andil ma ko suñ kër. suñu abee ba foofu naa la fay xaalis bi. Fii lañu waxtaanee ba juboo. bu ñu waxtaanee ba juboo nag, lépp nag Fatima dafa teg xel ngir wan Ibrahima pexeb jigéen moo ëpp doole foofu pexeb góor, ndax Ibrahima daloon wax pexeb góor moo ëpp doole pexeb jigéen. fii nag lañ ñëwee dugg ci koñ bi, waaye koñ bi nag dañ kaa def benn buntu boo xamante ni moom ngay jaaree. da ngay dugg ci buntu bi ba pare soo di dugg ci biir koñ bi nag. ba Ibrahima ñëw ba ci buntu boobu nag, jàpp ne foofu mooy kër gi. Fatima taxawloo ko foofu, jël mbaam mi nag ànd ak moom. taxawloo na Ibrahima foofu di koy xaarloo, jël mbaam bi ànd ak moom dugg ci biir kër gi. léegi nag Ibrahima taxaw na ci bunt bi, yaakaar moom bunt bi buntu kër la, nekkatoo bunt bi ab buntu mbedd la. ngir xaar Fatima ngir mu génn jox ko xaalisam ak mbaamam. Fatima nag yóbbu na mbaam mi ak këriñ gi. Ibrahima toog fi lu yàgg, parce que journée bi yëpp Ibrahima dafa toog ci buntu koñ bi. ci la benn xale bu génne rek mu ne ko: ana sa yaay? moom laay xaar booba léegi andiluma sama mbaam, andiluma fay, fan la ne? xale na ko: man sama yaay déedéet nga jaawale de kon. mu gën a jaaxle nag, toog lu yàgg benn góor ñëw. léegi mu ne ko: yow yaay jëkkëri Fatima kana? man Fatima dama kaa jaay këriñ, ma ñëw ba fii ma taxuloo ma na day dugal mbaam mi ngir wàcc këriñ gi, andiwaat mbaam mi jox ma ko ak sama xaalis. booba léegi maa ngi toog fi di koy xaar, waaye mënuma kaa gis. góor gi daal di koy ree, ñëpp commencé di koy reetaan na ko: yow ngaa jaawale, yow foo taxaw nii nekkul buntu kër de, fii de buntu booy jaaree rek dugg ci koñ bi la. bunt bii de buntu booy jaaree dugg ci koñ bi. bu ko defee nag Ibrahima jaaxle lool, ndax moom li muy jaay nii ci lay dundalee njabootam. te instant yi nag Fatima yóbbu na mbaam mi, yóbbu na marchandise bi. mu toog lu yàgg di xaar rek ba léegi Fatima ñëwul. ana Fatima? ak Fatima lan lay def gaay? Ibrahima toog na commencé di xalaat instant yi lan lay njaboot gi di def, naka lay def. sa gisaate beneen góor na instant yi moom ku mu gis la da koy laaj, na jaaxle na. si la laajee góor gi tamit loolu, waaye ku mu laaj la dañ ne ko: bunt bii de ni ko buntu kër, waaye ab buntu mbedd la. koñ bi bunt bi la, boo jaaree ci bunt bi na nga fekk foofu ay kër.
waaye nag Ibrahima si boppam moom xamul nit ki ban kër la dugg mais moom wax ji loolu da kaa jaaxaloo si la duggee nag gis na nekkatoo luñ koy wax na dëgg la foofu ay koñ la koñ bi dafa am buntu bu mu duggee nag gis kër yi bari mu jaaxle na instant yi xam luñ ko waxoon dëgg la ci la toogee commencé nag di xalaat si la Fatima delloo nag si Roqaya ak Seynabu di leen wax naka ay moo waxoon pexe góor moo ëpp doole pexe jigéen pexeel naa ko bu jël mbaam mi jël naa mbaam mi maa ngi ko bàyyi suñ kër jël naa këriñ ki kii na la koy waxee xaritam yi Ibrahima nag moom xamul xew xamul sax pexeel nañ ko bu jël mbaamam maa yëpp Fatima nag jël na denc na mbaam ma sa kër ga léegi nag si lay Roqaya waxee ndax yow instant yi daf nga ba pare man naa dem dafi sama wàll ndax kii moom nañ ko jàngal àddina xamal ko pexe jigéen ne moo ëpp doole foofu pexe góor laataa ñuy andi na deuxième épisode bi maa ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi